góorgóorlu xam li ngay wax lu mu doon xamal lu Faatiha di firi xamal lu qul huwa allahu ahad di firi loo sàggan xamal lan mooy subhaana rabbiyal azim xamal lan mooy subhaana rabbiyal aala góorgóorlu ni firi la luy taaya xamal lan mooy samia allahu liman hamida xamal lan mooy rabbana wa lakal hamd nañ ci góorgóorlu ci ngay njaboot bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala qala musannif rahimahullah baabu ithbaati shafaati wa ixraaji almuwaxidina min annaar وحدثني هارون ابن سعيد الأيلي قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني مالك بن أنس عن عمرو بن يحيى بن عمارة قال حدثني أبي عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال يدخل الله أهل الجنة الجنة يدخل من يشاء برحمته ويدخل أهل النار النار ثم يقول انظروا ماذا وجدتم في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان فأخرجوه فيخرجون منها حمما قد امتحشوا فيلقون في نهر الحياة أو الحياة فينبتون فيه كما تنبت الحبة إلى جانب السيل ألم تروها كيف تخرج صفراء ملتوية وحدثني نصر ابن علي الجهضمي قال حدثنا بشر يعني ابن المفضل عن أبي مسلمة عن أبي نضرة عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أما أهل النار الذين هم أهلها فإنهم لا يموتون فيها ولا يحيون ولكن ناس أصابتهم النار بذنوبهم أو قال بخطاياهم فأماتهم إماتة حتى إذا كانوا فحما أذن بالشفاعة فجيء بهم ضبائر فبثوا على أنهار الجنة ثم قيل يا أهل الجنة أفيدوا عليهم فينبتون نبات الحبة تكون في حميل السيل فقال رجل من القوم كأن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قد كان بالبادية. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ندل سوات إن شاء الله عندك الإمام النووي في كتاب الإيمان بغين خولي داغين جيس ne bunt yi mujj yépp li ko dugal ci kitaabul imaan mooy day waxtaane yoo xam ne yu amagut la te war a am la ca nekk waru garu jullit bi moo di mu war koo gëm kon ci pas-pas la bokk loolu moo tax mu dugg ci kitaabul imaan tey mi ngi tàmbalee ci baabu ithbaati shafaa wa ixraaji almuwaxidina min annaar baabu ithbaati shafaa kon bunt bi dafay saxal ne li ñuy tudde ramm am na wa ixraaji almuwaxidina ak génne ñi nga xam ne dañoo wéetaloon yàlla ñu génne leen sawara su fekkee dugg nañu fa kon daal bunt bi dafay leeral ne ramm am na danañ xam mooy lan ci kanam nit koo xam ne daa faatuwaale tawxiid muy wéetal yàlla kooku dana faatu dugg sawara mën na koo gaar su boobaa day génne sawara woowa dem àjjana
loolu nag mën naa doon ci yërmaande sunu borom tabaraka wa taala mu jékki-jékki rek génne ko, wala sax bu ko neexee mu bañ koo dugal ginnaaw tawxiid la faatoo. bu ko neexee it loolu am ci rammuk way ramm yi ñi nga xam ne ñooy ramm. xadis boobu ngeen gis noonu nga xam ne mooy numéro 304 ci silsilab saxiixu muslim. al imam muslim nee na wa xaddathani haarun ibnu said al ayli qaala xaddathana ibnu wahbin, kon ibnu wahb la ko haarun jële ci moom gannaaw boo xam ne al imam muslim jële na ko ci haarun. qaal axbarani malik ibnu anas, kooku mooy al imam malik mi ngeen siiwe muy boroom ngir mi. xam nga ne moom bokk na ci taalube mi gënoon a taqoog moom mooy abdullah ibnu wahb, kon kooku moo jële xadis boobu ci moom. an amr ibn yaxya ibn imaara, kon sëriñub imam malik foofu mooy amr ibn yaxya. qaala xaddasani abi, kon amr mi ngi ko jële ci baayam mooy yaxya ibn imaara. an abi saidin alxudri, kon yaxya ibn imaara moo solo jële ci abu said alxudri, kooku mooy saxaabiyu ba mooy jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne anna rasul allahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal yudxilu llahu ahla aljannati aljanna, loolu mooy yàlla dana dugal waa ajjana. fu mu leen di dugal mu ne ajjana. yàlla dana dugal waa ajjana ajjana. yudxilu man yashaau, dana dugal ku ko soob bi rahmatihi ci yarmandeem ja, yàlla na yàlla boole ca ñooñam. wa yudxilu ahla naari naar, nee na mu dugal waa sawara itam sawara. kon ëllëg loolu rek moo fa am, fariqun fi ljannati wa fariqun fi sair. summa yaqul, su dugalee ñii dugal ñii ba àggal, moom sun borom tabaraka wa taala mooy wax ne unduru man wajadtum fi qalbihi. defe naa Omar nusxa bi nga yor riwaaya bi leneen la wax, waaye riwaaya mu'tamada bi ci saxiixu muslim mooy unduru man wajadtum fi qalbihi misqaala xabbatin min xardalin min iman fa axrijuuhu. nee na sunu borom tabaraka wa taala bu dugalee ñi dugal ñi ba noppi day wax ne unduru, xool leen. loolu ña muy wax xool leen lu bari ci borom xam-xam yi nee nañ mooy malaayika yi, waaye dana ñëw ci xadis ne ñii ràmm itam nag ëpp na malaaka yi. maanaam ñii génne ña tàbbi sawara ña leen di génne yemul ci malaayika yi. yonent yaa nga ca, saalixuun yi sunu borom tabaraka wa taala soob itam ña nga ci seen biir muy nit ñu baax ni. mu ne xool leen man wajadtum, képp ku ngeen fekk fi qalbihi ca xolam ba misqaala xabbatin, lu torne aw fepp min xardalin, li ñu tudde fepp xardal. xardal mooy li ñu tudde mu tadd waaye noonu nen ko xamee niñ ko gën a miine mooy rek buñ ko defaree ba mu doon sunguf wala lu ndoxe wala mu nekk loo xam ne day mel ne luñ mooñ, waaye nag kooku pepp la. pepp yu sew ruuj la, moo gën a sew pepp dugub. min xardalin min iman, képp ku ngeen fekk ci xolam lu tuute noonu ci ngëm yàlla, nee na fa axrijuuhu, génne leen ko. nee na fa yuxrajuuna minha, fa yuxrajuuna ñu di leen génne minha ca sawara wañ duggoon. xumaman, ñuy ay xamiit, maanaam ñuy mel ne këriñ. qad imtaxashu, nee na lakk nañ, maanaam dañoo lakk ba ñuul. fa yulqawna fi nahri lxayaati, fa yulqawna su ko defee bu ñu leen génnee ñu doon ñuul kukk mel ne këriñ, lakk ba ñuul te taxul ñu dee, ñu ngay yëngoo ko xoolee ko wax. nee na ñu sànni leen ci dex gu ñuy wax nahrul xayaati, dexu dund, wala
nahrul xayaa dexuk kersa. li tax ñu tudde ko dexuk dund mooy ñooña lakkoon nañ ba xëm ba daanaka dundatuñ doonte ña ngay dund sax nag waaye daanaka dundatuñ moo tax ci riwaaye bi ñëw da nga gis ne ñoom dunduñu deewuñu maanaam ci diggante bi lañ nekk waaye suñ leen fa dugalee nag ñu dundaat kon ñu ne kon nahrul xayaa la ndax ku fa duggut te meloon noona da ngay dundaat sellaat ñu ne waaye nag dexu kersale it ndax ku fa jaari am nay riwaayaat yu ñëw ne ña jaare woon foofa ba ñëw door a dugg si àjjana léeg-léeg seen moroom ya nekk ca àjjana ñu di leen ko tooñe ñu cay xaw a rus ñu ne kon loola moo tax ndax ko dugg rek bañ a jaari fenn bokkut ak koo xam ne daa jaaroon fenn bañ buggal ko ba noppi door koo indi kon yàlla na yàlla boole ci ñi bañ a jaari fenn fayan bu tuuna nee na ñuy sax fii ci moom buñ leen dugalee ci dex googu dañuy saxaat kama tanbutul xabbatu comme ni feppu grain fepp jiwu ni muy saxe ila janibi sayli su fekkee dafa taw ndox mi wala ngaan gàdduwaale ay pepp ba taw bi jàll puuke boobu ngay gis bu amee ay fan nga gis pepp ma di sax nee na noonu la ko melale noonu lay mel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu teg ci mu ne alam tarawha xanaa gisu leen ko kayfa taxruju naka lay génne safraa nekk lu mboq maanaam lu jaune multawiya nekk loo xam ne lu dëng la pepp woow boo ko xoolee taw bi yoraale ko ba yóbbu ko ci puuke bi mu sax boo xoolee da ngay gis ne dafa ni muy jëkk a mel couleur bu jaune lay yor day mel ne lu mboq ba noppi gàncax bu dëng lay doon suy màgg nag di jub ndànk-ndànk ba muy jub kon ñooña bu ñuy sax ci nahrul xayaat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noonu la ñuy mel kon kooku mooy xadiisu Haarun ibn Saïd al-Hayli danañ dellusiwaat ci xadiis yooyu ak li ci nekk ci fiq xadiis ba ca tegu buñ baamtuwaat rek la beneen riwaay la ci xadiis bi moo tax dañoo jéggi jàll ca 306 foofu al imam Muslim daf ne wa xaddasani Nasr ibnu Ali al Jahdami kooku sëriñam la boo xam ne jëlee na ci moom lu bari qaala xaddasana Bishrun moom imam Muslim mu ne yaani ibnul Mufaddal waxoon naa la ca njëlbeeru téere ba ne loolu ci maandu teg imam Muslim ci la bokk ni mu ko déggee ci ab sëriñam Nasr bi mu koy nettali xadis bi moom Nasr ibnu Ali al-Jahdami daf na ko rek xaddasana Bishrun waaye waxul man Bishr la imam Muslim mi ko xam nag te xam ne kooku mooy Bishr ibnul Mufaddal bëggu la wax noonu rek ne Nasr ibnu Ali al-Jahdami nee na xaddasana Bishr ibnul Mufaddal ndax su ko waxee kon mu waxal ko lu mu waxut bi mu koy wax dana woon rek Bishr xoola kooku maandute moo tax mu ne yaani kam ca jublu mooy ibnul Mufaddal loolu la ci jublu an abi maslamata an abi nadra an abi said ñoom ñëpp seeni kunya waaye mooy xadisu abi said alxudri ba tey qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma ahlu nnaari ndaal waa sawara alladina hum ahluha ña nga xam ne ñoom ñooy waa sawara ña dem tàbbi sawara taban ñi muy wax fii bunt bi ñiñ ciy tudd ci waa sawara bokkul ak yéefar yi bokkul ak it ñi faatuwaale shirk mi bokkaale waaye ñi yóbbaale tawxiid ñoo tax bunt bi jub mu ne ña tàbbi woon sawara ci ñooñu alladina hum ahluha ñi nga xam ne ñooy waa sawara fa innahum nekke ñoom day laa yamutuuna fiha duñ fa deede wala yaxyawna waaye duñ dund it nag kon daal diggante dee ak dund lañ nekk duñ dund goo xam ne gu mat la ndax dund goo xam ne boroom a nga lakk ba mel ne këriñ loolu bu ñuy wax dund loolu taxul ñuy wax waaye nag laa yamutuuna itam deewuñ ndax ginnaaw lañ leen def ña ngi koy yëg
muy metti ci ñoom doon mbugal muy lakk seenu yaram kon faa deewuñu itam kon ci diggante dee ak dund lañ nekk ndax àllaaxira moom dee amu fa walakin mu ne waaye ñoom naasun aw nit lañ yoo xam ne asaabathum jot na leen annaaru sawara bi dunubihim ci sababu seeni bàkkaar ca beneen riwaaya ba mu ne bi xataayaahum ci seeni ñaaw téef seeni bàkkaar ak seeni ñaaw téef ñoo tax sawara dal ci seen kaw fekk ña nga bokk ci waa tawxid maanaam ñu seen ngëm wér la woon mu ne fa amaatahum mu rey leen moom sawara imaatatan ak rey maanaam aw reyin la rek maanaam ni ngay waxe ba àggal ne loolu waxiin la maanaam da leen a rey ak reyin waaye du càggi ne reyuk dee nag ba borom duutu yëg ndax su faatoo ba yëgatul kon kooku mel ne rek kenn bëggalu ko waaye deewut xatta ida kaanu faxman gis nga lam junjoon léegi ne xumaman qad imtaxashu loolu la boole ci benn baat fii tey nee na ba ñu dem ba mujj nekk nag faf këriñ faxman foofu baatu faxm la jëfandikoo këriñ nee na sawara wa da leen a jàpp rey leen ak rey ba def leen këriñ ba loolu amee nag nee na adina mu digle moom sunu boroom bi shafaati ci ramm fa jia bihim ñu indi leen dabaira maanaam ñu nekk jamaat mutafarriqa ay mbooloo lii mu wax nii ne mu digle shafaa mooy tolloog li mu waxoon ci xadis bi weesu ne unduru man wajadtum fi qalbihi mithqaala xabatin min xardalin min iman dem leen seet ku ngeen fekk ci xolam dara ci ngëm yàlla ngeen indil ma ko loolu mooy tolloog adina mu digle fi shafaati ci ram ñi dem indi leen dabair ñu doon ay mbooloo fa bussu ñi yulli leen mooy tuur leen kon day war ne mbooloo mu bari la fu ñu leen tuur ala anhaaril janna ci dexi ajjana ya dex ya nekk ajjana fa li leen di tuur summa qiila suñ ko defee ba àggal ñu ne yaa ahlal janna yéen ñi nekk ajjana afiidu alayhim mooy mbëbbalil leen seen gan ñooñi maanaam ñooñi nga xam ne ñoom lañ jëlee sawara dikk andi leen ajjana mbëbbali gi nag mooy ngeen sottil leen ci li ngeen am moo xam dañuy tibb ak lem di leen sottil wala ca dexi soow ya lañ leen di sottil wala dañ leen di ubbil ay air yu sedd yoo xam ne day mel ni climatisation yi muy ñëw ci ñoom ala kulli xaal danañ leen dolli xéewal fa yanbutuuna nee na su loolu amee ñu sax nabaatal xabbati saxiinu aw fepp woo xam ne takuunu day nekk fi xamiili sayli fepp woo xam ne pooge bi daf koo yor di ko yóbbaale mooy taw bay wala ngaan da koy yóbbaale ba bàyyi ko fi benn béréb mu sax nee na noonu lay mel ne bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ba agsi foofu fa qaala rajulun min alqawmi am kenn ku wax ci saxaaba ya fa nekkoon mu ne ka anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wax ak moroom ji ne ko yonente bi yàlla bi daal dafa mel ne qad kaana nekkoon na bil baadiyati ca kaw ga mu ne daal yonent bi daal dafa mel ni ku dund ci kaw ndax ni muy melale pepp meeg ni mu saxe normalement ku dëkk ci montagne yi Màkka rek nga xam ne xamu taw wala bu tawee daanaka doo gis luy sax waaye dafa mel ne ku xam kaw ak mbay ak la fa nekk fekk moom xamul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci sàmm sax loolu moo tax muy laajte loolu kon ñaari xadis yooyu incha allah li ci nekk ci fiq dana ñëw gannaaw buñ jàngee xadisu ñetteel bi incha allah baabu aaxiri ahli nnaari xurujan xaddasana Usmaan ibn abi shayba wa Isaaq ibnu Ibrahim alxandaliyu kilaahuma an Jarir qaala Usmaan xaddasana Jarir an Mansuur an Ibrahima an Abidata an Abdillahi bni Mas'uudin qaal
قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني لأعلم آخر أهل النار خروجا منها وآخر أهل الجنة دخولا الجنة رجل يخرج من النار حبوا فيقول الله تبارك وتعالى له اذهب فادخل الجنة اذهب فادخل الجنة فيأتيها فيخيل إليه أنها ملآة فيرجع فيقول يا رب وجدتها ملآة فيقول الله تبارك وتعالى له اذهب فادخل الجنة قال فيأتيها فيخيل إليه ملآة فيرجع فيقول يا رب وجدتها ملآة فيقول الله له اذهب فادخل الجنة فإن لك مثل الدنيا وعشرة أمثالها أو إن لك 10 أمثال الدنيا قال فيقول أتسخر بي أو أتضحك بي وأنت الملك قال لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ضحك حتى بدت نواجزه قال فكان يقال ذاك أدنى أهل الجنة منزلة. kon loolu mooy baabu aaxiri ahli naari xurujan mooy këy mujj génn sawara ci ñi nga xam ne dañoo amoon tawxiid ba noppi dem dugg sawara xam nga ne kooku mooy këy mujj dugg àjjana itam waaye du tee dana ko andil nag buntu mel noonu baabu aaxiri ahli naari xurujan nee na xaddasana Ousmane kooku mooy xadiisu 308 Ousmane ibnu abi Shayba wa Isxaaq ibnu Ibrahim alxandali Ousmane ibnu abi Shayba kenn ku nekk xam na ko Isxaaq it ku nekk xam na ko moom ci suyuuxul Buxaari sax la bokk waaye gis nga bi Muslim di jëlee ci moom daa jëlee ci Ousmane ibnu abi Shayba doole jëlee ci Buxaari la shakka ne xadis bii nga xam ne al imam Muslim mi ngi ko jële ci Ousmane ibnu abi Shayba dool koo jële ci cheikhul Buxaari la shakka ne Muslim solo na ko jële ko ci Buxaari door ko jële ci Isxaaq ibnu Ibrahim waaye waxoon naa la ne al imam Muslim dafa mere woon Buxaari ba nanguwut a jële ci moom xadis yam jële woon ci moom bi muy bind téeréem bi nangu ko caa tudd waaye xadis bi boo demee ci saxiixul Buxaari nii mu tëdde fii noonu la tëdde foofa Buxaari ci boppam mu ne xaddasana Isxaaq ibnu Ibrahim alxanzali comme ni ko Ousmane ibnu abi Shayba waxe waaye ngir wattandikoo tudd Buxaari moo tax mu jële ko ci Ousmane ibnu abi Shayba ànd ak ne Buxaari mooy cheikham bi mu gën a taqalool lépp lum jàng ci xam-xam jàngee na ko ci Buxaari waaye seytaane moo bari doole ba dox seen diggante ba la xewoon xew du caagi ne ak mere koo xam ne dafa xeeboon Buxaari waaye kum mere woon ne Buxaari il faut nga mere ko soo ko merewut man itam ma mere la Buxaari nag ne ko duma ko mere ndax dëgg la kooku dëng na waaye njuumte la def waaye téewul nag commande la ay xadisam xadis yu wér la mooy qissa bi amoon diggante Buxaari ak Muhammad ibnu Yaxya az-Zuhli kenn ku nekk xam na ne xisa bu doy waar la boo xam ne tooñaange jëkk ci kaw Buxaari la tege woon Muslim di taalubeem di ko défendre ba àgg ci ne ko kii da nga koy bàyyi bul jëleeti ci moom xadis Buxaari ne ko dëgg la dëng na tooñ na ma iñaane na ma lor na ma sax waaye nag xadis yi moomu ko xadis yonent bi la te itam yu wér la mu ne ko nag bu fekkee da ngay jëleeti ci moom xadis kon yéen ñaar ñëpp dama leen di boole bàyyi Muslim rahimahullah wax nañ ne ko tàng la woon moo tax bi loolu amee mu boole leen ñoom ñaar ñëpp bàyyi leen taalif na téeréem ba mu jeex tudd ci kenn Buxaari it mbir ma tiisoon na ba nga xam ne àggoon na ci munta tudd Muhammad ibnu Yaxya az-Zuhli ci aw turam waaye bi muy bind ab téeréem day wax rek xaddasani Muhammad ji ci lay yem waaye du wax Muhammad ban la kon foo fekk ci saxiixul Buxaari xaddasana Muhammadun te waxuñu ku mu doon xamal ni Muhammad ibnu Yaxya az-Zuhli la moom mi nga xam ne laa shakk ne imaam la woon waaye nag lii dugg ñenn ñi moo ko duggoon muy alxasad ki ñaan
mu jiima lor Buxaari ba la shakk ne lor na ko ba loraale ci askan wi sax waaye teewul taxawaay boobu la ci Buxaari taxaw muy taxawaay bu maandu. loolu lu ñuy tan bi foofu la rek la ci kaw jële gi mu ko jële ci Usmaan ibn Abi Shayba door ko jële ci Isxaaq ibnu Ibrahim al-Hanzali kilahuma an Jarir, ñoom ñaar ñëpp Usmaan ibnu Abi Shayba wa Isxaaq maanaam ñoom ñaar kon da koo jële ci Usmaan ibnu Abi Shayba ak Isxaaq te fekk moom jële na ko ci Usmaan ibnu Abi Shayba ak Buxaari ñoom ñaar ñëpp jële na ko ci ñoom ak Isxaaq waaye taxul mu nangu cee tudd Buxaari. kilahuma maanaam Usmaan ibn Abi Shayba ak Isxaaq an Jarir qaala Usmaan xaddasanaa Jarir an Mansuur mooy Mansuur ibn al-Mu'tamid an Ibrahim an Abida foofu du Ubayda waaye Abida la an Abdullah mooy Abida as-Salmaani noonu la tudd mu jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud qaal qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inni la a'lamu aaxira ahli nnaari xuruujan yonent bi mooy wax. mu ne inni man day la aalamu xam naa axira ahli naari xurujan kay mujj génn sawara minha wa axira ahli ljannati duxulan iljanna ki nga xam ne mooy ka mujj génn sawara te it mooy ka mujj dugg àjjana kooku xam naa ko. rajulun nee na waay la joo xam ne yaxruju day génn min an naari day génne ci sawara xabwan di raam kon kooku aw génniin la waaye day fekk digal nañ ko mu génn wala ramm nañ ko ba muy génn fa yaqulu llahu tabaraka wa taala bu raamee ba génn sawara yàlla ne ko idhab demal fadxulil janna demal dugg àjjana fa yatiha fa yuxayalu ilayhi annaha mal'a bu ñëwee bu xoolee ni mu gisee àjjana xam naa ci vitre yi la koy gisee wala taxaw ca bunt ba xool wala taxaw ci kër yi xool yàlla moo xam nu mu ko gisee waaye na mu koy xool yi nii daal day jàpp ne dafa fees fa yarji'u mu delsi fa yaqulu ya rabbi yow sama borom wajadtuha mal'a man kat dem naa waaye fekk naa àjjana fees na fa yaqulu llahu tabaraka wa taala yàlla ne ko idhab fadxulil janna demal dugg àjjana qaala fa yati mu delsiwaat bu dikkee xool ni lii dafa fees delsiwaat jaaraat fa mu jaaroon wajadtuha mal'a ba ca ñetteel ba sunu borom tabaraka wa taala ne ko idhab fadxulil janna demal nga dugg àjjana fa inna laka misla dunya wa ashrata amthaliha kon nga xam ne feesut nee na ko boo demee jox nañ la fa lu toll ne àdduna ak li ci biiram ak yeneen fukk yu toll noonu kon nag am na xam na ne feesut wala daf ne ko inna laka ashrata amthali dunya wala dane ko boo demee am nga fa fukk yu toll ne àddina ñaari riwaaya la yoo xam ne bokkuñu maanaa bu njëkk bi dane ko riwaaya bi daf ne ko demal boo demee am nga fa lu toll ne àdduna ñi dolli la ci yeneen fukk wala dane ko boo demee am nga fa lu toll ne fukki yooni àdduna bu mu ci mën a doon rek jàpp naa ne baax na xam naa ne àdduna benn bi rek sax ku am lépp ñu ne la yaa moom àdduna ak li ci biiram nga xool tomb yu ndaw ndawaan yi nit ñi di ci xëccoo ko reyante léeg-léeg asteere su tuuti soxna ñu ne diwoo ko moom ñu ne diwoo ko moom ñu xëccoo dem police dem gendarmerie dugg fii génn léeg-léeg am réew xëccoo yaag deret yaag manifestation yi fekk li ñuy xëccoo lépp as nguur la soo xam ne bootul ñetti fan fukki fan bu yàggee ba yàgg fukki at mu jeex loolu la ñuy xëccoo ñu ne la nag tey yow àdduna ak la ca biiram lépp nag faf yaa ko moom buñ la ca dolli woon beneen it xéewal gu rëy la goo xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo ko joxe waaye waa ji bi ko yàlla waxee loolu mu xaw a rëy fi moom fa yaqul waa ji ne ko atasxaru bii ndax da nga may yéjji moom la firiwaat mu ne aw tadxaku bii ndax da nga may reetaan borom moom lay waxal waaye nag mbir mi demee na noo xam ne mënatu la nëbb li ni ci xol bi mu ne ko xanaa da nga may reetaan wa antal malik te yow yaa moom lépp yow mi moom lépp njaam su toll ne man ku xeeboo ne man nga di ma
reetaan qaal ñëwee ba agsi foofu Abdullah ibn Mas'ud nee na raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam daxika mu ree xatta badat nawaajiduhu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ree ba ay dégg jëm feeñ bi mu nettalee loolu waa ji wax boroomam bi mu nettalee loolu ñëw na ci beneen riwaaya waaye li àggale fi mu nee na qaala Abdullah ibn Mas'ud nee na fa kaana yuqaalu ñu daan wax ne daaka kookee day adna ahlil jannati manzilan wala manzilatan mooy ka gën a suufe place ci àjjana comme ni nga xam ne mooy ka mujj a dugg itam xoola ka gën a suufe place ci àjjana ba noppi am lu toll ne fukki àdduna ak li ci biiram dafa daa ne googu xéewal yaatu na lool ci doomu aadama yal na ko yàlla may yal na yàlla may jannatul firdaws ci riwaayatu saabit même xadis bi saabit bi mu ko solo jële ko ci anas jële ko ci Abdullah ibn Mas'ud nga xam ne saxaabi bu jële ci saxaabi la ñëw na ci saxiixu muslim mooy numéro 310 bi borom bi daf ko wax ne ko ayurdika maanaam même riwaaya bi la waaye dafa am meneen waxin ayurdika ndax dana la bégloo dana la gërëmloo an utiyaka dunya wa mislaha maaha mu ne ko ndax ma jox la àdduna tegaatal la ci leneen lu tol noonu ndax loolu doy na la qaala ya rabbi atastahzi'u bi atastahzi'u minni wa anta rabbul alamin ndax da nga may reetaan te yow yaa moom bindeef yépp fa daxika ibnu Mas'ud bi mu koy nettali Anas mu ree fa qaala alaa tasaluuni mimma adxak ndax du ngeen ma nettali li may ree lu mu doon Abdullah ibnu Mas'ud moo leen ko wax fa qaalu mimma tadxak ñu ne ko looy ree qaala hakada daxika rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne ko yonente bi mu ko nettali ba agsi foofu dafa ree moo tax man it bi ma ko nettali ba agsi foofu ma ree fa qaalu ne yonente bi mu ree qaalu mimma tadxak ya rasulallah ñu ne ko waaw yow yonent yàlla bi lu tax ngay ree qaala min daxiki rabbil alamin yàlla ci boppam dafa ree man itam ma ree kon Abdullah ibn Mas'ud mi nettali xadis bi itam mu ree kon xadis la boo xam ne musalsal lañ koy tudde ci daxik mooy borom xam-xam yi suñ ko riwaaye waan ba agsi foofu buñ fa tolloo dañuy ree ñoom itam loolu lu am solo ci xam-xamu xadis la buy wane ne kii xadis bi tuxal biñ ko tuxal bu wér la boo xam ne fàttewuñ sax ya nga xam ne bokkul ci xadis bi ya nga xam ne ka ko doon nettali situation bu mu doon dund la ci jamono yooyu bu ree mu yóbbaale reeje mel na nga ne nettali na ma te booba mi ngi toog jublu xar kanamam jublu béréb sàngam mu takk ay weer xam nga loolu lépp bokkul ci xadis bi waaye day confirmer ne yow fàttewoo ca dara loolu moo tax loolu ñu ko doon nettali waale fa yaqul mu ne borom bi tabaraka wa taala qaala daxika rabbul alamin xiina qaala atastahzi'u minni wa anta rabbul alamin bi mu nekkoo ndax dag may reetaan te xam ne yow yaay borom bindeef yi fa yaqulu inni la astahzi'u minka reetaanuma la loolu la ko yàlla wax walakinni ala ma ashaa'u qaadir waaye lu ma bëgg mën naa ko lu ma bëgg am naa kàttanam loolu la ko boroomam jàngal foofa kon xadis yu am solo la yoo xam ne daf ñuy leeralal mbir yuy xew ëllëg yoo xam ne jullit bi daf koy gëm am ci yaqiin comme ni ko rëddi baaraamam yi leere ne ci loxoom la nekk xam nañ ci ne shafaa lu am la danañ ci dellu si léegi waaye xam nañ ne kay mujj a dugg àjjana xam nañ ne waaju mel nii la te kooku mooy ka mujj génn sawara maanaam dafa jaari woon sawara dikk dugg àjjana xam nañ ne it palaasam ci àjjana nii la toll àdduna ak li ci biiram lu mat fukki yoon wala fukki yoon ak benn ba noppi kooku mooy ki gën a suufle place mooy ki gën a suufele place ca àjjana danañ ci jariñoo ay tomb yu bari bokk na ca moo di qawluhu yudxilu man yashaau bi rahmatih wa dalika dalilun ala anna duxula aljannati bi rahmatillah foofee mu wax ci xadis bi ne
dafay dugal ku ko soob ci yërmandeem danañ fa jëlee ne nit ki ci yërmande yàlla lay duggee àjjana. Abu Hurayra nettali na ko ci xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim génne nañ ko mu ne lan yudxila ahadan amaluhu aljanna, amul kenn koo xam ne jëfam moo koy yóbbu àjjana mu dëkk fa sax fa ba faw. yonent bay wax de qaalu wala anta ya rasulallah, ba ci yow sax say jëf du tax nga dugg àjjana, du tax nga sax fa. qaala wala ana, du caagi ni man mii sax sama jëf dugaluma àjjana illa an yatagammadani allahu bi fadlin wa rahma, lu dul su fekkee ne yàlla ci boppam mooma sottil yërmandeem ak ngëneelam. kon loolu xadis bu rëy la buy tax itam nit ki am yaakaar ci yërmandey boroomam tabaraka wa taala. waaye la koy firi dëgg-dëgg nag moo di bul jàpp ne sa jëf ji nga xam ne ay yu bari day wax ne dugg leen àjjana bi ma kuntum taamaloon ci sababus la ngeen doon jëf. sababus la ngeen doon jëf kooku baa us sababiya la, mooy sababu defal gi ngay def ak bàyyil gi ngay bàyyi, sabab soosu moo lay duggal àjjana. waaye nag daxalal jannata bi amalihi baa day firi ñaari firi. baa ci kallam ak arab am na baa u sababiya, am na lu ñu tudde baa ul muqaabala. boo ne ishtaraytu lkitaaba bi dirham, téere bi dama koo jënd cib dërëm, kooku baa ul muqaabala la, dama ko jox lii mu jox ma lii, kenn ku ne jël sa àq dem. waaye baa ul sababiya nag da ngay wax ne katabtu bil qalam, bind naa ci sababus bindukaay laa yoroon mu nekk sababus bindukaay bi, kooku bokkul ak weccee. moo tax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yéen du dugg àjjana ci jëfam mooy du doon duggug weccee, waaye duggug sabab lay doon. ndax weccee mi ngi mel ni la nga fa nar a dund yow daa tolloog li nga nar a jëf. danaa faral di wax ne su fekkoon ne nit ki lam jëf ci lu baax nga xam ne juddu na ba dund junni at musta def bàkkaar ci jaamu yàlla képp la ma sa nekk ci junni atam yooyu, ñi yóbbu ko àjjana mu gis la fa ne ci ay xéewal, ñi wax ko loola la muy jar benn kendal rek li mu doon jaamu yàlla du ko mat. benn kendalu àjjana li nga doon jaamu yàlla ci sa 1000 ans yooyu du mat benn kendal bi ngir xéewal gu jéggi dayo. walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma taddaun, foofu la yëf yi yam. loo bëgg am ko, waxul sax ne loo bëgg ñu jox la, waaye loo bëgg rek da nga koy daal di am pisaasi. foofu lees mën a yam. loolu amul lenn loo xam ne mën nañ ko nattale mu doon ak payam. moo tax mu ne la leen di dugal àjjana du ca gi ni payuk seen jëf ji la de, tolloowuñ de, waaye nag sabab si la. ndax yàlla li ko ci itteel te nga xam ne mooy li war sa digganteeg moom mooy mu ne defal ngay def, mu ne bàyyil ngay bàyyi. loolu mooy jaamu ki nangu nga ne kon yaay jaam bi, bu ëllëgee mu foye la loola. pay ga la tax mu tudde ko ak pay, jazaan wifaaqan, li tax mu tudde ko yu mel noonu moo di ne ngëm ga bu àndeek nangu ga loola la. waaye amal bi déedéet, du caagi ni jëf ji la, du caagi ni jëf ji lañ la nattal ba ne la lii puwaam tolloo naag puwaab àjjana kon sañ nga dëkk àjjana ba faw te duutoo fa génn. déedéet, su fekkoon ne dañ laa calculé loolu ma ne boo yendoo àjjana bu jeexee dañ lay wax la nga jëfoon lépp jeex na, kon seetal foo jëm. defe naa loolu leer na. ñaareel bi li mu wax ne laa yamutuuna fiha wala yaxyawna, tomb boobu faaw ñu dellusiwaat ci, ndax ñu xam ne boroom xam-xam mantiq yi dañuy wax ne ñaari mbir yoo xam ne ay contradiction lañ, bii mooy safaanu bi ci des. su benn bi dàqoo rek beneen bi daa war a ñëw, su benn bi dàqoo beneen bi daa war a ñëw. maanaam mënuñoo bokk daje fenn waaye mënuñoo bokk jóg fa itam. suñ koy misaal dañuy faral di wax ne lu mel ne dund ak dee, ñoo ne ñaar yépp duñ bokk daje waaye duñ bokk jóge fa it nag. su bee demee bii ñëw, su bii ñëwee bee dem, noonu lañ koy misaale. waaye fii nag suñu borom tabaraka wa taala xamal nanu ne comme ni mu ko waxee ci suratul A'la, summa laa yamutu fiha wala yaxya, maanaam dundul deewul. li tax nag mu dàq dund gi mooy dund gu mel ne dund gi tax ñuy waxuk dund, ndax dund goo xam ne nit kaa nga lakk ba mel ne këriñ
loola dug dund waaye nag deewul itam deewul ndax lépp luñ koy teg ci lu metti ma ngi koy yëg kon kooko deewul loolu moo tax mu dàq dund gi ba noppi saxal ko dàq dee gi ba noppi saxal ko maanaam dundul deewul ci diggante dund ak dee ci la nekk kon foofa am na lu fa nekk. ñetteel ba xadiis yi suñ ko jàngee danañ gis azamatu tawxid wa annahu la najaata illa bihi màgg gi nga xam ne wéetal yàlla màgg na ko màgg gi wéetal yàlla tawxid màgg boo jàngee xadiis yi da nga koy gis ndax su fekkee ne ki faatuwaale tawxid su defoon bakkaar yi lu mu rëy rëy suñ borom tabaraka wa taala mën na koo jéggal lépp nga xam du jaari sawara ndax tawxid bi mu yor su demoon ba bàkkaar yooyu jéggi dayo ba mu soob sunu borom tabaraka wa taala ba mu bëggal ko it du ko bàyyi mukk muy sax sawara waaye il faut mu génn kon kooku dalay won ne tawxid lu màgg màgg la lu rëy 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 la jamono yi nga xam ne tawxid lu màgg la it da ngay xam danger bi nekk ci shirk ak kéefër ndax ñaar yooyu moom ku leen faatuwaale ku faatu fekk la nga yóbbaale woo ngëm yàlla wala yaasu billah kooku mooy kéefër moom ki yóbbaale ngëm yàllaam ba noppi boole kook di jaamu yàlla di jaamu keneen wala leneen kooku moo gën a garaawati du mucc maanaam bu duggee sawara amut lu koy génne loolu moo tax bunt yooyu jullit yi war nañ ko jàng bu baax a baax xam ko surtout mujj bi kéefër moom leer na nañ jullit bi moom néew na mu nekk ci biir lislaam ba noppi doon ëb yéefar boo xam ne daa weddi lislaam wala mu ne gëwma yàlla wala yu mel loolu néew na waaye bokkaale gi mooy danger bu mag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax saxaaba yi ne leen axwafu ma axaafu aleykum ashirkul asgar bokkaale gu ndaw laa gën a ragal ci yéen ñi ne ko loola lan la mu ne mooy njistal waaye nun suñ jamono ji moom axwafu ma axaaf ashirkul akbar liñ gën a ragal mooy bokkaale gu mag xam nga di jaamu yàlla boo xëyee julli bu koor jotee nga woor yaa ngi dem màkk boo demee sax dem nga ay yooni yoon ba noppi samp ay xàmb ci sa kër xàmb di tuuru di rendi ay deret ngir loolu kooku ma ngay bokkaale loolu ku ko faatuwaale wal iyaasu billahi shirk nga yóbbaale jël say pas-pas moo xam da nga ko wekk ci jinne wala ci malaaka wala doomu aadama wala ay rawaan nga xam ne daanaka na nga gëmee ñooña moo gën a kawe na nga gëmee yàlla melokaan woo ku ko def yaa ngi yóbbaale shirk léeg-léeg gëm boobu nit ki rawaanam bi wala jinneem ji wala seytaaneem si jàpp na ne kii moo koy musal xelam nekkatul ci yàlla léeg-léegi mu àgg ci ba ci loolu mu dox ko nit mu yan ko doomu aadama jàpp na ne ak muccam àdduna ak àllaaxira ci ngërëmul diw la nekk wékk na ci moom ab xolam ba bu ko tiitaange dikkaloon balaa tudd yàlla turu kooka lay tudd mbokki jullit yi bokkaale ngoog lu mat a wattandiku lu mat a laayante biir doonu tem boo xam ne ni ko ñu bari jàppee du temub xasteenteeg werante waaye temub yërmande la ka nga gis mu nekk ca loola yërmande moo dox sa digganteeg moom boo xam ne fooy jaar ba xettali ko ci nga war di xalaat guddi ak bëccëg ndax jëmm jooju mën a mucc foo toll guddi ak bëccëg di sant sa borom yow moom bi la xettali ci loolu bu nga mucc ci ndax kat nit ki ku mën a doon doo xëy mukk mat benn bis kenn matul sax nag foo toll fu ne ami bàkkaar waaye nag bokkaale moom mënees na ci mucc bàkkaare bokkaale kooku moom mënees na cee mucc jullit bi da cee war a mucc carrément ci jàng tawxid ak xam ko ak ku la bëgg a yóbbu ci bokkaale wala shirk wala kufru nga lànk ko ak ku mën a doon lànkal ku la bëgg a fasloo ci doomu aadama wala ci jinne wala seytaane wala rawaan wala ay xàmb bañal bul nangu loolu kon tomb boobu danañ ko jëriñoo ci xadis bi ñeenteel ba moo di isbaatu shafaa saxal ne ramm am na wa annaha lil malaikati wal anbiyaai wa saalixi lmuminin ñii ramm ëllëg ñan la ak ramm mooy lan ramm li muy firi mooy tinu yàlla tin ma ci diw ñaan ko ndimbal ka koy def ñaari sart la am na fekk moom mu doon koo xam ne ku faatuwaale imaan la ba noppi faatuwaale nag ngërëmul sun borom nga xam ne moom ci waa àjjana la bokk ba noppi kooka bokk na ci xéewal yi ko yàllay may ngir mu bañ a am lu ko naqari ña doonoon waa tawxiid
ci ay mbokkam ak i jegeñaaleem ak ay xameem ak ay mbokki jullitam ñooña mu ñaan yàlla mu tàbbal leen àjjana. ndax su tàbbi woon àjjana te ñooña tàbbi wuñ fa loolu aw naqar wuy des ci xolam la te ku nekk àjjana warta am naqar. su ko defee borom bi tabaraka wa taala day mbaa yàlla ñooña da leen di bàyyi da leen di day tin waa ji da leen di tin ci sababu su waa jooju. loolu moom la ñuy tudde shafaa. loolu nag mooy ngërum ahlu sunna wal jamaa. ñeneen ñi ñuy wax nag jahmiya ak mu'tazila ak ñoo ñëpp dañoo weddi shafaa moom. nee nañ daal ku faatu moom jeex na bu fekkee ne daal yeeyoon a dugg sawara bu duggee jeex na dootu génn. ñooñu moom ñu soxor la ñoo xam ne sukkandikuwuñ ci ay xadis. moo tax ñëw na ci xadisu ibnu Mas'ud bii ñu doon wax te bu paase la boo xam ne dañ ko romb ndax yi dañ ko yóbbaale mooy tolloog 302 ci saxiix muslim bi daf ne fa yaqulu allahu azza wa jal shafaat almalaikatu malaayika yi ram tinu nañ wa shafaa annabiyuun yonente ya tinu nañ leen ci aw nit ñu tin leen wa shafaa almuminuun ña gëmoon yàlla te war a tàbbi àjjana tinu nañ ci aw nit tin naa leen walam yabqa illa arhamu rahimin mu ne nag ki des nag mooy ki ëpp yërmaande ñépp kooku mooy sun borom tabaraka wa taala gannaaw bu mu digalee ñoo ñépp ne leen kenn ku ne dugalal la nga mën a dugal ci àjjana ñuy dugal ba ne leen man lépp def nañ ko mu ne leen nag kon ñépp def nañ liñ man ba noppi malaayika yi dugal nañ yonente yi dugal nañ nit ñu baax ña dugal nañ ci ndigalul seen borom mu ne nag léegi kon day man maa ci des nee na fa yaqbidu qabdatan min annaar nee na sun borom tabaraka wa taala ngëpp benn ngëpp boo xam ne ci sawara lay tibb ngëbub sunu borom tabaraka wa taala defe naa ne lu màgg a màgg lay doon fa yuxriju minha qawman nee na mu daal di génne aw nit ñoo xam ne lam yaamalu xayran qattu lam yaamalu xayran qattu ñoo xam ne dund nañ ba faatu mosu ñoo def lu baax yóbbaale nañ daal tawxiid waaye ci lu baax moom buntub jaamu yàlla yaag mooy yàlla yaag yëfee xàmmee wuñ ko ña nga ca loola waaye nag tawxiid ba wér na bokkaale laalu leen fenn kéefar laalu leen fenn qad aadu xumaman nee na ñooña dem nañ ba nekk këriñ fa yulqihim fi nahrin fi afwaahi aljanna nee na mu sànni leen ci ak dex goo xam ne ci digg àjjana la nekk yuqaalu lahu nahrul xayaati nee na dexu dund la tudd fa yaxrujuuna kama taxruju alxabatu fi xamili sayl comme ni mu jàllee ci xaddis yi ci des kon loolu mooy wéral ne ramm gi ci boppam am na juróomeel ba moo di ann fi ixbaarihi sallallahu alayhi wa sallam fi axiri ahli aljanna duxulan wa axiri ahli nnaari xurujan dalilun ala annahu lam yatruk shay'an min amri hada ddin duna bayaan ki lay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi la jàngal diini ji di la jàngal di la leeral ba wax la ajjanaak la ca aju yépp ba àgg ak yow ci di la wax kay mujje dugg àjjana ku mu doon ak kay mujje génn sawara ku mu doon kooku amut lu mu bàyyi ci diini ji ndax yu mel noonu mënoon nga ne nag ah loolu de wax dëgg yàlla nag moom ci sama diine xanaa li ma koy doy wërta bari ginnaaw jëf teguwu ci wala lu dul pas-pas kon ki lay leeralal ba àgg ak yow foofu loolu moo lay won ne amul ci diine ji lu mu bàyyi kon soo demee ba jëmmi jamono nit andil la loo xam ne daf koo bëgg a boole ci diine ji te bokkul ci li yàlla wàccee ci alquran bokkul ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci xadis xam ne loolu bokku ci su ci bokkoon kii lay jàngal ba wax la kay mujj a dugg àjjana kay mujj a génn sawara kon dana la ko jàngal loolu la juif ba waxoon salmaanul farisi yahudi ba daf ne ko waaw yéen seen yonent bi jàngal na leen lépp ba ci nit ki nu bi demee ci wana wi mu ne ko waaw jàngal nañu lépp ba jàngal nañu nu ñuy demee ci wana wi daal di koy wax yi mu ko jàngal kuy dem ci wana wi na ngay jiitale sa tànku ndeyjoor booy génne sa tànku càmmooñ booy def nangam mu ne ko loolu lépp jàngal nañu ko la nga cey jëlee kon moom amul lu bokk ci diini jëte jàngalewu ko ku la indil loo xam ne nekkul ci alxuraan ak sunna waatal ne ko bokkul ci diine ji tey duma ko nangu foofu la jullit ba war a nekk juróom-benneel bi ida qaraa almuminu axbaara shafaa wa axbaara saati rahmatillahi kaana dalika xaafizan lahu ala aljiddi wal amal su fekkee jullit bi jàng na
ba xam xabaar yi nga xam ne moo aju ci ramm nit ñi ak nit dugg àjjana génnaat fa diggu sawara génn dem duggi àjjana njéggal yaa kenn ku ne la ko yàlla may muy ramm kem kàttanam. soo xamee loolu te fekk ni yaa ngi fii ci àdduna donte ay fan itam nga dese ko, loolu la nga ca war a jële mooy farlu ci jëf. farlu ci jëf li yakuna min ash-shafi'ina la mimman yushfa'u fihim, pour nga mën a góorgóorlu bokk ci ñi nga xam ne ëllëg yow yaay tinu, waaye bul toog di xaar ne danañ ma tinu. lu baree bari ci ñuy dox tey ci kaw suuf si seen déggug diine mooy naa ñëw rek ci góor gi njaay lu mu bëgg rek ma defal ko bu ëllëgee mu tinu ma. yow koy góorgóorlu pour bokk ci ñuy tin nit ñi bu ëllëgee, ñi nga xam ne bu seen borom toogee nit ñi ñu bokk ci njàqare yi, jaamu woon nga yàlla, amoon nga tawxiid, wattandiku woon nga mooy yàlla, jàppoon nga ci alxuraan ak sunna, bu ëllëgee nga bokk ci ñiy tinu sa mbokki jullit yi. waaye dama bëgg a toog bokk ci ñuy tinu, kooku lu garaaw la de. te ka ngay wax ne moo lay tin moom xamoo mucc na am déet, lu rëy la. ñu mucc moom borom bi tabaraka wa taala rek moo leen xam. li feeg wax yu ñëwul jaare ci alquran wala mu jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jaar ci ay tur ne ñii ca waa àjjana lañ bokk, pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, lu nit ki màgg dañuy rafet ci moom njort. narju lahu de, noo ngi am yaakaar ci ne kii de yàlla mën na koo yërëm. foofu la toll. waaye nag dogu ne diw sàngam moom dem na àjjana ba noppi, lu diw askanam dem nañ àjjana, man mii dama bëgg a bokk ca waa këram ndax ma bëgg a dugg àjjana, ba fàtte jaamu yàlla. defe naa ne seytaane daaneelu nit jël bu gën a rëy boobu. kon lu ma tawatani ko boobu. fiihi isbaatu sifati daxiki li rabbil alamin ala ma yaliqu bi jalalihi. xadis bi ci riwaayam boobu ma leen tudd muy riwaaya ibnu Mas'ud bi, saxal na ci ne sunu borom tabaraka wa taala day ree. melokaan yi sunu borom tabaraka wa taala nag day doon melokaan yoo xam ne dañoo moom moo leen yeyoo. mën naa bokk aw tur ak melokaanu doomu aadama, waaye du tax ñu nuroo, maanaam nuroo wuñ. laysa ka mithlihi shay'un, loolu la sunu borom tabaraka wa amut leneen lu mel ne moom. kon ay melokaanam amul beneen melokaan bu mel ne boobam. wa huwa samiul basir, day dégg day gis, yow it da ngay dégg da ngay gis, waaye sab dégg ak sab gis nag bokkul ak sa déggub gis ak sab dégg ak déggam akub gisam. sab dégg akub sab gis bokkul ak déggub sa boroom akub gisam. ànd ak ne dégg la tudd ak gis. kon ci biir loolu ci ngay xamee ne ree ak ree ñoo bokk aw tur, waaye bokkuñu lu ñuy firi nag. ginnaaw kii ci mbindeef la aju, kee aju ca boroomam, kon bokkuñu lu ñuy firi. loolu lu mat a xam la ci buntu sifaat yi. juróom-ñetteel bi mooy maarifatuhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi axwaali almuxaatabina min ahli alxadari walbadu ala xaddin sawa. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa doonoon ku xereñee ci wàllu daawaam, ku xam li doomu aadama yi di dund, xam waa kaw geeg la ñuy dund ak détail yaag yu sew sewaan yi nekk ci seen biir ba bu jàkkaarloo ñoom di wax, yow mi déglu da nga naan kii moom ab kaw rek la mas a doon. waaye bu jaxasoo ñi nga xam ne ñooy dund ci beneen situation muy ca taax yaag ñi nga xam ne lañ xam mooy almadaniye ci jooju jamono buy wax ak ñoom, da nga naan kii moom lii rek la xam. moo tax ki doon commentaire ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax fàtte na sax ne yonente bi masoon naa jaar ci dundu kaw bay wax ne moom de ni muy waxee daal ni muy waxee gaañi dafa mel ne koo xam ne dafa dund ca kaw ga. effectivement dafa dund ci kaw ga, dafa xam lépp loo xam ne luy dox la. loolu képp kuy woote da ko aajowoo. kii woote jëme ci lislaam aajowoo na mu xam nit ñi li ñuy dund. doo ñëw ci dëkk yoo xam ne ay ab capital di wax ak nit ñoo xam ne mosu ñoo dem sax ca kaw ga, wala bu ñu fa demee dañ faa jaar rek jàll, nga ñëw di leen jox ay misaal ca dugub ja na muy saxee, di leen wax ay termes yoo xam ne xamuñu ko, naan la gerte gi bu saxee dañ koy raado, bu raadoo ñu bayaat ko, buñ ko bayaatee balar ci ko, bu ëllëgee ñu déqi ko, bu ëllëgee ñi dajale ko, bu ëllëgee ñi naaf ko, bu ëllëgee ñu bàcc ko. yi ngay wax duñ ci xam dara. da nga wax ba jeexal te say misaal yu jag la yu baax la yoo xam ne ñu war a mën a xam la, waaye ñoom duñ ko xam parce que loolu xam doo ñëw ca àll ba itam fekk ñoo xam ne ñu nga ci seeni tool liggéey ba wàcc nga ñëw di waxtaan ak ñoom ci diine, fas yéene lépp lu aju ci détails ordinateur yeeg computer programme yaag ay Facebook ak ay Twitter ak ay
Microsoft ak ay nangam di leen wax loo xam ne li ngay wax xamuñu lu mu doon. kon xam expérience boobu ak xareña googu ak xam nit ñi li ñuy dund nga waxee fañ gën a toll loolu mooy li gën a jariñ doomu aadama yi. la chaque ne wax ak ñi nga xam ne dañoo juddoo ci taax yi màgge ci yéen ñii moo gën a jafe wax ak ñeneen ñi nga xam ne ci àll bi lañ juddoo yaroo ci loolu moom luñ xam la. ndax lu bari da nga wax dara sax ba génn keneen déggee ko neneen di ko nett diw day nee na nangam ak nangam fekk yow la nga doon wax sax mooy sa faan bi far mais fekk la ñuy làkk yi ci boppam nga xam ne mooy suñuy làkk moom la ndaw ñi xaw a sàggane léegi ba fàtte ko. kon loolu mooy tomb yi nga xam ne moo aju ci ñaari xadis yi bala ñoo ubbi kii bi am na fi ay question yu am solo yoo xam ne dañ koo jukki ci passé woon yeneen yi ci des danañ ci dellusiwaat insha allah. bi boroom am na ci yoo xam ne dañoo aju ci pas-pas direct ndax dana dagan ci nit ki muy julli ci ku gëm li ñuy wax wahdatul wujud. wahdatul wujud mooy pas-pas bokk na ci pas-pas yi gën a yàqu ci pas-pas yi mooy dem ba jàpp ne doomu aadama dana doon yàlla. pas-pas boobu ku ko xas doon ginnaaw xam na li muy wax te leeral nañ ko ba mu xam ne lii ci boppam bokkul ci lislaam mu continuer nekk ci pas-pas boobu kooku kenn du julli ci gannaawam. mu ne am na ñuy wax ne Muhammad ibnu Abdullah bokkul ak Muhammad rasulullah maanaam Muhammad mi nga xam ne mooy doomi Abdullah daal bokkut ak Muhammad mi nekk yonentu yàlla bi. mu ne seen dalil mooy li borom bi wax ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. ñu ne kon ñooñu nee nañ Muhammad ibnu Abdullahi daal moom mooy Abu Ibrahim kon jur na kenn te nee na ñoom niñ ko déggee mooy aaya bi day wax ne yonent bi jurut kenn. wax ju jaxasoo la waaye la mu bëgg a wax mooy kon daa am ñaar ñoo xam ne kii mooy Muhammad ibnu Abdullahi kooku mooy baayu Ibrahim mooy baayu yeneen doomam yi ca des itam du Ibrahim dong xanaa da ko ci tudd waaye am na yeneen doom. aaya ba daf ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum yonent bi du bàyyib kenn ci seen góor ñi ñu ne kon kooku keneen la ndax kee moom am na doom defe naa question bi leer na kooku aaya bi mu jàng la déggut aaya bi ci mu'jizaatul quraan yi gën a mag ci la bokk muy maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum. rijaal buñ ko waxee ci arab mooy ay góor yu mag. rajul dafa am lu ñuy tudde radia mooy kuy nàmp am lu ñuy tudde gulaam mooy aw fere màggee ba bay ay juróomi at juróom benn at juróom ñaari at am lu ñuy tudde shaab mooy jeunesse fi nga xam ne foofu la nit ki toll am foo xam ne fa toll rajul la nag rajul ki fa toll mooy koo xam ne balaga rushdahu dem na borom xam-xam yi dañ ko fixé ci ne mooy ku am 40 ans wala mu jege ko. aaya bi muy wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi yor ay soxnaam ay doomam a ngi dund yàlla ne yonent bi du jur mag mu góor du doon bàyyi kenn ci seen mag ñu góor ñi loolu la aaya ba wax muy kéemaan ko doy waar ndax booba doom yaa ngi fi ñi ngi dund te boobu mi ngi ami doom nu nit mën a xame ne amul doom juy màgg ba nekk mag kooku suñu borom tabaraka wa taala rek moo ko mën a xam kon moo ko teel a wax ne ko sa doom du màgg ba nekk mu kàllaf tey góor déedéet moo tax doom ji góor jooju mu am muy Ibrahim mooy ki gën a gudd fan ci ay doomam te ñaari at la am ak benn weer wala lu ko jege ñaari at ak nangam la dund faatu te moo gën a gudd fan ci doomam yu góor kon la yàlla nettali woon ne du doon bàyyi kenn ci seen mag ñi noonu loola moo ñëw waaye waxul ne du doon bàyyi doomu aadama de waxul ne du jur kenn kon ñaari mbir amut ku ñuy wax Muhammad ibnu Abdullah ak ku ñuy wax Muhammad rasulullah kenn ki rek xëy na lenn ci borom xam-xam yii séddale yooyu dañuy wax ne ñaari étape am na bi mu doonee Muhammad ibnu Abdullahi képp mooy ba mu juddoo ba bi mu amee 40 ans waaye mu dolli ca nag nekk rasulullahi gannaaw ba
waaye teewul nag bu boobaa daa boole ñaar yépp nekk Muhammad ibn Abdullah ba noppi nekk rasulullah waaye la jiitu 40 ans Muhammad ibn Abdullah rek la woon bi wax yu tàmbalee wàcc ci moom la ca dolli Muhammadu rasulullah dañuy tàmbalee ci asila yi jëm ci wàllu pas-pas bi question yi ndax nit ki mën naa xam boroomam ci ay melokaanam ok mooy li ñu waxoon ci jotaay bi weesu kii xam boroomam ci ay melokaanam mooy ki ko jàng sunu borom tabaraka wa taala melal na boppam ci ay melokaan ci alquran yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melal na boroomam ci xadis ci ay melokaan yooyu jullit bi da ko war a jàng da ko war a xam da cee war a jariñu itam ndax wax nañ la tawassul bi gën a màgg mooy tawassul bi asmaillahi wa sifaati walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha yàlla am na tur yu rafet na ngeen ko ci ñaan booy ñaan ya razaqu urzuqni yow mi nga xam ne yaay borom wërsëg yàlla na nga ma wërsëgal yow mi nga xam ne yaay dundal yàlla na nga may fan wu gudd yow mi nga xam ne melokaanam yooyu dafa war a taqaloo ak sa ñaan beneen bi ci des mooy dafa war a taqaloo ak sa dund foo toll fu nekk bu la wóoree ne sa borom tabaraka wa taala basir la maanaam day gis kooku bokk na ci melokaanam gis boo xam ne dara ump ko na ko xadis bay melale te defe naa jaaroon nañ ci lu ko nuru mooy guddi wax set goo xam ne dafa lëndëm këriis ngir mu jox nu rek ak leeral ci déggu sunu borom tabaraka wa taala ak gisam lëndëm këriis guddi goo xam ne ay làmp amul dara amul nekk nawet boo xam ne dafa xiin ba ñuul booleeg doon guddi aw mellentaan wala xorondoom nekk ca àll ba di dox ci kaw ab janj ñax mi wër ko mu ne sunu borom tabaraka wa taala ma ngi koy gis ma ngay dégg jéegoom ya na muy teggee tànk ya di ko teg sunu borom tabaraka wa taala ma ngi koy dégg loo xam ne yow boo ko téemoon di déglu ba déwén doo dégg dara yow kon xam nga ne gis bi nga yor tolloo wut ak gisub sa borom loolu soo xamee ne sa borom noonu la mel boo wéetee fi béréb boo xam ne yow dong yaa fa nekk am na lu muy def ci yow mooy da ngay xam ne donte bëti doomu aadama yépp fatu nañ ba yëguñu la it am na ku lay gis di la yëg ndax samii basir la day dégg di gis mi ngi lay dégg mi ngi lay gis kon su boobaa sa jëflente dana dem ba jéggi doomu aadama yi waaye sa borom ngay jëflenteel bu boobaa mu bokk ci melokaan yi gën a màgg ci woo xam ne nit ki dana ko jëriñoo ci melokaan yi boromam te it boobu dama ko tudd waaye yu baree bari la bii defe naa ne damaa xamul daf fay jaaroon wala déet ndax dafay laaj nga fàttali ko bala ma cee agsi ba xam jaaroon na fi mu déet fekkee yaa ngi waaye defe naa yow dar su mujj fekke woon day laaj ndax mawlid ci boppam muy gàmmo manees na ko wutal dalil ci salaatu tarawih mu ne ndax julli tarawih mooy naafila ci weeru koor daa sosu gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe naa ne loolu tontu woon nañ ci moo di ne loolu sosu wut gannaaw yonent bi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo defoon bi mu ko arrêté daa wax lu tax mu arrêté ko mooy ragal ñu farataal ko ci xeet wi gannaaw bi mu génnee àdduna sallallahu alayhi wa sallam xam nañ ne kuy farataal amatut loolu moo tax Omar ibn Xattaab delloosi ko radiyallahu taala anhu defe naa noonu la woon kii dafa jiital ay ñaan mu ne lenn ci nit ñi daal bu ñu amee kër gu bees dañ fay wàcce ay kaamili alquran mu ne ndax loolu dagan na wala déet ala kulli xaal bu fekkee jàng fa alquran la moom du lu ñuy laaj dagan naam daganut yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen di jàng alquran ci seen kër yi nee na ngeen fay jàng baqara ak ali imran di wax ne seytaane attanuñ ñaari saar yooyu kon waxuñu nga jékki-jékki rek dajale nit ñëpp ñu ñëw toog nga seddale ab jukki kenn ku ne xool nganam noppi naa ñu daal di boole takkaat daal di joxe waxut loolu waaye li feeg yaa nga fay dëkk na nga saxoo di fa jàngale alxuraan di fa jàng alxuraan loola lu baax la ci kër dana dàkku seytaane dana leen musal dana def lépp loo xam ne xeetu kaaraange la defal sa aada muy sa jaamu yàlla fexeel ba saxoo jàng alxuraan ci sa biir kër
foo toll fu nekk yor sa waqf boo xam ne soo xëyee jàngali tey bu ëllëgee nga jàngali bu ëllëgee nga jàngali saa boo wàccee kaamil tàmbaliwaat fexeel ba loolu bokk ci sa programme ci sa biir kër soo ko defee li nga bëggoon mat na. waaye jàpp ne rek bis bu njëkk ba la fa nit ñuy dajale ñu ne dañuy wàcceeb kaamil ñu daal di koy wàcce mu jeex kenn jàngatul alxuraan ca kër ga loola yam foofa kooku musiba te dajale gi sax ñuy jàng alxuraan noonu dëppawul ak sunna ndax jàngeen wa ci boppam du sell te it jëmmi dajaloo ga ci boppam di séddalikoo ab kaamil soo ko defee it wàcce wuñu ab kaamil maanaam kenn ku ne da ngaa jàng dara ci alxuraan même su njàng ma selloon nit mooy wàcce ab kaamil moo koy jàng tàmbalee ko ci fatiha ba agsi ci minal jinnati wan naas ñu xam ne boobu kaamil moom diw wàccee na ab kaamil maanaam jàng na alxuraan ba mu jeex waaye yow jàng nga sabbi isma rabbikal a'la ba ci suuf loola nga jàng keneen ka jàng la it loola la jàng waaye mënu si ta wax ne kaamil bi ci boppam moom la wàcce loolu jumte bu rëy daf fi am boo xam ne nit ñi bàyyi wuñ ko xel kon loolu saxaaba yi mosuñu ko woon a xam kaamil buñ naan dañ koy wàcce ñu di ko séddoo loolu bokkul woon seen programme xamuñu ko. waaw dëgg la moom kay moom bu doon ca donga yaag daaree da ngay gis borom daara ju bopp ay dongaam ñu ñëw jàng buñ noppee ñu daal di jox sëriñ ba dara léeg-léeg ñu toggal leen ay laax ñu lekk nangam ñu ne loolu ay sarax la ñu delluwaat bu dul loolu léeg-léeg am na ñoo xam ne seeni reçu lañ yor comme ni ko waxee nga xam ne pour nu wàccee lëb kaamil nangam la loolu dem na ba àgg ci yenn dëj yi sax jàngalu di fay. kii dafa julli ci jàkka joo xam ne ab xabroo fa nekk bi mu jullee ba noppi mu door a xam ne ab xabroo fa ne waaye xabru ba daane ca kuuru jàkka ja waaye nekkul ci biir jàkka ji ala kulli xaal ab xabru ca armeele la war a nekk jàkka mooy bérébu jullikaay ba su fekkee nag réer nañ wala ñu juum ba def loola jàkka ji fekk si xabru bi wala xabru bi fekk si jàkka ja loola njuumte lu am la ci sharia su fekkee lu fa mën a jóg la dafa war a jóg su fekkee mënu faa jóg waaye xabru bi nekkul ca biir jàkka ja loola du tee nit ñi julli ca biir jàkka ja même su nekkee ca biir jàkka ja te am lu dox digganteem ak fa ñuy jullee maanaam saal bi nit ñi jullee xabru bi nekk na foo xam ne ab miir dox na seen digganteek ñoom su boobaa du tee nit julli ci jàkka ji liñ dul mën daal mooy xabru bi ne jàkk nga teg ci sa bët di julli jëm ci moom danañ sopp nag même su miir doxee ci diggante bi nga xam ne fii la toll sooy julli nga bañ ko def mu nekk sa direction nga moy ba sori fi nga xam ne foofu la toll loolu sopp nañ ko waaye du tee julli moom ci jàkk. kii laaj bu xaw a doy waar la mooy jigéen joo xam ne jàmbur la ci yow ngay wax ak moom naan ko namm naa la ndax loolu mënees na ko wax ala kulli xaal daganut jigéen joo xam ne jàmbur la ci yow bépp wax wala jëf boo xam ne dafay indi fitna wala fitna mën na caa juddoo wala baat boo xam ne mën nañ koo dégg mu doon lënt booba jullit bi daf koy wattandiku ndax mbir mën naa dagan ci kaw sax waaye fekk day indi lu xaraam su boobaa sharia xaraamal loolu faaw ñu bàyyi ko xel kooku saddu dara ci lay dugg te it mën naa wax kàddu googu mu doon loo xam ne ka tollu fële dégg ko mën na koo firee neneen noo xam ne fitna bu nekk mën na caa juddoo sharia bi tere ku xool xam nga ne ay wax yoo xam ne day indi fitna taxul ñu kii nee na dafa bëggoon ñi yaatalal ko daal ci biographie Abu Hurayra maanaam ak dundam ak it fan la jaar ba ëppale saxaaba yi ay xadiis ala kulli xaal biographie moom duñ ci mën a sori ndax kenn ku ne xam na ne saxaabi bu màgg la Abdurahman ibnu Saxr la tudd Abu Hurayra jógee Yaman ñëw dugg ci lislaam ci juróom-ñaareelu at ci gàddaay bi kon dund na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata at li des ci ak dundam lépp mu dund kook moom ñu ne moo ëppale ci saxaaba yi ay xadiis ndax bu dee ci ay xadiisam ci biir alkutubu sitta muy Buxaari ak Muslim Abu Daawud Tirmisi Nasaay Ibn Maaja boo boolee xadiis yi ci Abu Hurayra solo mat na 5374 5374 yu juróom-benni téere yu màgg yooyu ñu ne waaw moom nan la mën a dugge ci septième gàddaay gi solo fi yooyu xadis nga xam ne Abu Bakar ak Omar solo wuñ xadis yu toll noonu ñi indi lënt moomu ci orientaliste yi ak ña leen topp foofu la ñuy jaar ba weddi lenn ci xadis yi Abu Hurayra waaye loolu ñàkk a xam moo ko waral benn
moo di Abu Hurayra ñetti atam wala ñeenti atam yooyu mu taqaloog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ne daawul tàggoog moom lu dul su yonente bi tëri tëdd rek mu leen di tàqale. kon dafa defoon li ñu tudde tafarruux mooy bàyyi léppam ngir sàkku xam-xam. ñëw itam dëkk ci biir jàkka ji ñi ñuy tudde ahlu suffa mu dëkk ci biir jàkka ji li fekk yonente baa ngi ci jàkka ji mu nekk ak moom su génnee jëm fi béréb mu ànd ak moom fu mu mas a teew fu ne mu teew fa moom Abu Hurayra. kon kooku mën na ko permettre mu jàng lu baree bari nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne ñu bari duñ ko jàng parce que ñeneen ñi ñu tudd ñëpp kenn ku ne yaa ngi woon ak say itte. Omar ibn Khattab bul fàtte ne sax ci njàngam da daan xëy ca tool ba nit wóotu si ko boo léegi kooko dem tool moom mu ñëw. Abu Hurayra amul woon loolu fa la dëkkoon. benn ngoog ñaar Abu Hurayra nee na dama daan ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng xadis yu bari su ma demee ca kër ga di ko fàttaliku su ma demee fa ma nekk ne ci biir jàkka ji sax moom fa la dëkk su ma demee di ko réviser damay fàtte li ma jàngoon ma ñëw ne ko yow daal yow yonentu yàlla bi li may jàngee ci yow man damay fàtte rek. nee na mu ñaanal ma jël malaanam taf ko ci sama dënn nee na ma nasiitu shay'an ba'dahu gannaaw loolu fàtteetuma dara fa laa teggee amatuma lu may fàtte lu xas dugg fii rek jeex na. loolu xadis baa ngi ci saxiixul Buxaari. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel na ko ne moom ku xir ci xadis la moom Abu Hurayra seedeel na ko ne ku xir ku bëgg xadis la. da ko laaj benn xadis ne ko yaa rasulallah man axaqu nnaasi bi shafaatika yowma alqiyaama kan moo gën a yeey ci sa garab mu ëllëg mu ne ko kuntu azunnu an laa yasalani an hada alxadisi axadun qablaka li xirsika ala alxadis yaakaaroon naa ne lii nga ma laaj kenn duma ko njëkk a laaj ndax xir gi nga xir ci xadis ak xam-xam bëgg gi nga ko bëgg door ne ko axaqu nnaasi bi shafaati man qaala laa ilaha illa allah xaalisan min qalbi ka gën a yeeyoo ma ramm ko ëllëg mooy koo xam ne tawxiid a ngi ci xolam bu sell kon da ko wax loolu door koo tontu ki yonent bi seedeel ne dafa xir ci xadis te loolu wax dëgg yàlla déggaluñ ko ci saxaaba yi ci des nag kenn ku ne mën nga am beneen maqaama nag bu gën a rëy sax waaye bii moom Abu Hurayra moo ko am kon ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi ci des muy li mat a xam lool moo di ne nett li xadis yu bari taxul ne ki nett li wut xadis yu bari yow da nga ko gën a bari xadis maanaam foofu ñuy tegtalu naan Abu Bakar ay xadisam tollu ne xadis yi Abu Hurayra loolu ñàkk a xam la li Abu Bakar ak Omar yanu ci xadis Abu Hurayra yanu wut genn wàll ga waaye ñoom gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tooguñu di jàngale comme ni Abu Hurayra toogee woon di jàngale. Abu Hurayra radiallahu taala anhu toog na gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp fanweeri at nit ñi aajowoo ko mu di leen jàngal kon ay xadisam tasaaroo. Abu Bakar ñaari at la dund gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ci ne xam na ne doo ñëw ci dund yonente bi ubbi sab xalqa di jàngale loolu moom amul woon kon yonente bi fi jógee rek ñu tàmbali jàngale kon ku la fi gën a yàgg gannaaw yonente bi moo lay gën a tasaaroo ay xadis loolu day xam-xam boo xam ne bu ma ta bàyyi xel la. Omar ibn al-Khattab ñëw nekk amirul muminin kuñ yër responsabilité xeet wi teg ko ci kaw sa ñëw toog di amoo jotug toog di jàngale ci yooyu jamono surtout li ko waroon ci ay jafe-jafe. beneen mbir bu am solo bu mat a bàyyi xel foofu ginnaaw laaj bi laaju xam-xam la moo di bu ñuy compter xadis yi ci xam-xamu xadis boroom xam-xam yi bu ñuy compter ab xadis duñ compter matnu bi maanaam duñ compter qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nangam waaye la ñuy compter mooy sanad bi la tàmbalee ci xaddasani fulaan an fulaan an fulaan an fulaan boo jëloon benn matn bii al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi kooku benn mat la boo xam ne ku ko dégg mokkal ko al muslimu axul muslim moo gën a yomb moo gën a gàtt benn xadis la noonu ci matn bi al muslim axul muslim julli tey mbokkam boo jëloon ay sanadam mat na fukki tarix yu bokkul
bu boobaa borom xam-xam yi fukki xadis lañ koy jàppe loolu moo tax bu ñu ne la 5374 ci ay xadis bul jàpp ne ay mutuun la ñuy wax waaye yooni xadis yi benn xadis bi ne nekk ni aw yoon jaar fii ñu ne benn weneen jaaraat fii jëm fi ñaar jaaraat fii ñu ne ñett mu jaaraat fii ñu ne ñeent mu jaaraat fii yoon yooyu nga xam ne ca lañ koy jëlee muy agsi ci saxaaba yi di ñëw ci yonent bi turuq yooyu muy yoon yooyu moom la ñuy compter mu doon ay xadis moo tax xadis yooyu ñu naan la 5374 boo ko jëloon matut loolu mutoon yi matut loolu beneen bi moo di ab arab boo xam ne li muy dégg aw làkkam la woo xam ne da koo man ahlul yaman bokk nañ ci arab yi gën a sell ay arab ba ci suñ jamono tey jii yaman rek ci kaw suuf moo fi des ay dëkk yoo xam ne gone day juddu di làkk arab fusxa waaye amatul ci réewi arab yi amatul gone gu juddu di làkk arab boo xam ne day mel ne bii ngay bind yow di ko maas noonu lay mel foofu dong la am te noonu lañ meloon naka jekk dëgg la yàqu gi dugg na ci béréb yu bare bari nag capitaux yak yu mel noonu waaye ca seen kaw ga ba léegi am na gone yoo xam ne dañuy juddu nàmp arab di ko làkk comme ni ko arab yi jëkkee doon làkk Abu Hurayra foofa la jógee ci jamono yooyu kooku bu ñëwee taxaw ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy jàngale muy dégg est-ce que dana sonn nag ci mokkal maanaam ci misaal yow suñ la doon jàngal xadis tey ci saw làkk jullitay mbokkam jar na nga yor ab téere ngàbb ko suba ba ngoon jullitay mbokkam jullitay mbokkam du ko jar benn nga koy dégg mu mokk nga déggaat beneen mu mokk nga déggaat beneen mu mokk noonu mu mel ci yow noonu la meloon ci Abu Hurayra loolu moo tax mu yomboon ko beneen bi ci des mooy nombre boobu ñu wax est-ce que xadis yooyu Abu Hurayra moom dong moo génne xadis yooyu ñu naan 5374 déedéet borom xam-xam bu mag bu xóot ci xadis ñi daan ko docteur Mohammad Diyaa'ur Rahman al A'zami moom la ñuy wax al A'zami al Asghar Mohammad Diyaa'ur Rahman al A'zami kooku biographie am lu doy waar la parce que moom dund na ba am 40 ans te nekkagul woon jullit te comparé diggante diine yi ci kaw suuf loolu moo doonoon liggéeyam moom la jàngoon spécialiste la ci loolu gannaaw bi la tuub nuur dem jàngi xadis bokk ci borom xam-xam xadis yi gën a mage ci lu matul fukki at kooku def na benn étude boo xam ne ci Abu Hurayra la ko def mboolem xadis yi nga xam ne Abu Hurayra génne na ko ci al kutubu sitta muy juróom benn téere yu mag yooyu ma tudd ñu lay wax ne 5374 la mu xool xadis yi nga xam ne Abu Hurayra képp moo ko génnee te amul beneen saxaabi bu ko génnee mu gis ne matul fukki xadis matul fukk matul 10 beneen bu dul fukk juróom-ñeent yooyu wala juróom-ñetti xadis yooyu rek bu ko seetee gis na ne am beneen saxaabi boo xam ne du Abu Hurayra doog moo ko génne mais am na ñeneen ñu ko génne kon mu wóor la ne du ay xadis yoo xam ne Abu Hurayra da koo jagoo ba ñuy ñëw di ko ci jàmm xadis bi nga xam ne da koo génne Omar génne ko Abdullah ibn Omar génne ko Abdullah ibn Amr ibn al-As kooku nga xam ne Abu Hurayra seedeel na ko ne moo ko ëppale xadis moom Abdullah ibn Amr ibn al-As Abu Hurayra nee na maa kaana ahadun min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam akthara minni xadisan illa ma kaana min Abdullah ibn Amr ibn al-As fa innahu kaana yaktubu wala aktub nee na amul kenn ci saxaaba yonent bi ku ma gën a bari ay xadis ku ma ëpp lu mokkal lu dul Abdullah ibn Amr ibn al-As lu tax mu ne parce que moom da daan bind te man daaw ma bind damay dégg rek mokkal kon ànd ak ne soo ñëwoon tey ci li Abdullah ibn Amr ibn al-As lim riwaaya liñ jëlee ci moom ay xadis ak liñ jëlee ci Abu Hurayra ci xadis liñ jëlee ci Abu Hurayra moo gën a bari kon mooy li ma la doon wax ne mokkal ay xadis bokkul ak jàngale ko ki ko jàngale mooy tasaaroo ki ko jàngalewut ay xadisam du tasaaroo noonu rek la demee kon ci ak gàttal Abu Hurayra mooy kooku saxaabi bu màgg la boo xam ne ku mokkal xadis yu bari la te yeeyoon a mokkal ko waaye lu kéemaane lu jar ñuy weddi ay xadisam loolu amu ci xam nga ne noonu lislaam yi ñu bare bu ñu bëggee weddi xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Abu Hurayra lañ koy jaare yaakaar nañ ne su Abu Hurayra annulé woo rek maanaam suñ ko effacé kon xadis lépp dañ koy effacé fekk loolu nekk ak réer gu mag la suñ xamoon ne xadis yooyu ñu koy askane
fukki xadis dong wala lu ko matut moom la ci jagoo kon ñu xam ne effacé ko du tax xadis yi effacé wu xadis yi yeneen saxaaba yi yore nañ ko kon loolu lu am solo la même boo demee ci li ñu tuddee alkutubu tisaa muy yooyu nga dolli ci musnadu ahmad ak yeneen masanid yi ba mu nekk juróom-ñeenti téere yi boo ko boolee moom mboolem xadis yi nga xam ne moom la ci des moom la ci wéetoo moom donc nga xam ne moo ko génne beneen saxaabi yi génnewu ko ci étude góor googu ma la tudd léegi mi ngi toll ci 42 xadis képp yoo xam ne musnadu ahmad mi ngi ci biir yeneen masanid yi masanidu tabaraani ak téere yu bare bare ngi ci biir muwatta u malik musnad sunan daarimi yooyu yëpp boo leen boole dugal ci biir xadis ya ca nekk nga xool li ca Abu Hurayra génne war naa mat 8960 xadis mais 8960 yooyu nekk ci alkutubu tisa muy 9 livres yi boo ko boolee lim ci wéetoo nga xam ne moom dong moo ko génne te beneen saxaabi yu génnewu ko ci étude Cheikh Mouhamad Diya Rahman al Azami 42 xadis la kon kooku ay xadis yi ñuy wax ci Abu Hurayra yuy joxe kéemaan nekkul foofu nasal allah subhanahu wa taala tawfiq